nan la. Amadou laa tudd. looy liggéey. ñun dañuy cag-cag ci arabe fii lañ nekk. ngeen nekk ah. waaw. Diomaye Faye falu na de. noonu ko gisee. waaw di sant yàlla rek avant tout d'abord di ko féliciter son excellence di ko nuyu di ko ñaanal tamit mu yàgg fi lool te ànd ak wér yàlla may ko dimbali ko li mu bëgg a réaliser waaw mu lu ci rêvam mu doon réalité quoi mu liggéey dëkk bi wàññi dund gi te xam ni instant bi jeunes yi ñoo ko gën a votel ñoo ko gën a fal mu jàppale jeunes yi pour ñu liggéey yaa ngi dégg ñun loolu lañu am luñ ci wax ñun nag ay ndaw lañ yu ñuy liggéey ñun ñu ngi taxaw ci arrêt bi fii dañuy liggéey dañuy cag-cag dugguñu ci gaal soxlawuñu alalu jàmbur suñu alal la ñuy jël pour jënd mën a liggéey suñu réew soxlawuñu dem fenn fii lañ bëgg a teddee di teral suñuy waajur te ci lii lañ ko yaakaar ci cag-cag bi ñu ngi koy ñaan nag moom président Diomaye Faye ñu ngi koy ñaan nag li laay warul la suuli nañ ñu dimbali mu joxe autorisation mu bàyyi ñun cag-cag yi ñu liggéey suñu mënul jox leneen ñu liggéey ñu bàyyi ñu liggéey mu joxe autorisation boo xamante ne ñun dañuy may jàmm ñu mën a liggéey ci réew mi parce que ci réew mi lañ bokk waaw nañ ñu jàppale ci loolu lañ koy ñaanal parce que ñun ñëpp moom la ñu votel ñun ñëpp moom la ñu sànnil suñu carte. waaw gis-gis bi waaw nekk na loo xamante ni lu naas la xam nga en plus loolu yàgg nañ ko ñaan yàlla quoi am président bu bees parce que tamit suñu dëkk bi xam nga nekk na dëkk boo xamante ni bëri na ay jeunes macha allah ay jeunes yu nangoo liggéey billaahi te tey jii nii maam bu ñu neexoon tey jii ñu ngi dugg si gaal gi xam nga mais dugg ñu si gaal gi ñu ngi nekk toog Sénégal xam nga mais tamit suñu jëri réew mi tamit ñu war a jàppale quoi billaahi ñu war a jàppale bu baax. lan ngay xaar ci moom ak si liggéey wàllu bi ngay liggéey. waaw li ñuy xaar ci moom bëri na parce que xam nga maanaam sas bi nekkul sas bu woyof quoi dafa nekk sas boo xamante ni maanaam tey jii ñun bu ñu demee tey jii maanaam bay voteel Diomaye à cause de Sonko moo tax ñu koy voteel waaw parce que Sonko maanaam nekk na président boo xamante ni nekk na kuñ doy quoi parce que tey jii ñun suñu jiit actuellement dafa laaj ñu jël kuñ doy quoi ñu fal ko suñu réew parce que tamit ñun ay jeunes lañ xam nga te tey jii bu ñu nekkoon ne nekk si ay agressé ay sàcc mais nekkuñu si loolu ñu ngi daan suñu doole mais ñun tamit ñoo ñu war a mën a jàppale quoi pour man. jafe-jafe bi ngeen di dund ci cag-cag lan ngeen ci xaar ci président. waaw jafe-jafe bi moom luñ ci xaar ci président moom mu ñëw jàppale ñu xam ni maanaam ñun ñoo ko fi teg quoi xam nga suñu carte lañ yor votel ko xam nga moom tamit dafa war a gestu xam ni carrément ñun tamit ay jeunes lañ xam nga mu jàppale ñu parce que ñun tamit xam nga cag-cag bi xam nga dëgg la Sénégal actuellement nii nekk na réew boo xamante ni maam ñàkk njiit bu stable moo tax maam jeunes yi maam mënuñu woon toog Sénégal quoi mais comme ça yàlla def na ni maam ñun ñu ngi toog Sénégal di góorgóorlu ñoom ñoo ñu war a mën a jàppale ci cag-cag bi parce que tey jii maanaam man maa ngi sama métier te tey jii maam nekk si cag-cag bi nekkul lu ma gënal xam nga taxaw si naaj bi tamit xam nga di góorgóorlu tamit nekkul lu gën quoi ñu président ñu ni koy wax mooy na jàppale jeunes yi parce que tey jii nii da ngay liggéey yor benn yàlla def nga liggéey am benn 5000 nga ñëw policier nangu ko ci yow te nga yor sa gaal tamit loolu tamit naa sul ñu waxtaan rek billaahi maa ngi ni sama moto instant mii dañ kaa téye police de bi ba léegi nii instant yi bàyyi buñ ko si lan si di kuy daan doole ñu ñëw nga gaar sa moto am looy jël ñëw ñu jàpp ko loolu tamit naa sul quoi man li may wax président mooy na jàppale jeunes yi xam ni maanaam jeunes yi ñoo ko fi teg xam nga te réew mi yàlla dafa nekk réew boo xamante ni maanaam dafa bëri ay jeunes quoi te réew bëri jeune moom neex naa lijjanti quoi waaw ñu daal li ngay wax mooy nañ jàppale quoi xam nga mooy loolu. nga ne mënoo wax tur bi nan la. maa ngi tudd Matar Diom rek ñuy wax serment daan quoi waaw foofu laa dëkk waaw. nguur bu bees lan ngay xaar ci moom. nguur bu bees li may wax xaar ci moom daa bëri trop grand muy lan. muy liggéey bu miti sas mën naa ne nguur bu bees bi mën naa ne bu ko génn miti yaakaar naa amul soo xoolee fi ñu fekk fii ñu nekk fii di cag-cag koo fi gis ñu ngeeg mitem man mii gisal laa rek maa ngi samay métier yu bari mais dëkk bi miti na miti boo xamante ne sa métier dañuy dem ba dootul nda atan ñu bay loolu lépp ñëw ci cag-cag bon man naan nguur bu bees li ma ci xaar mooy liggéey bu miti c'est que xere yi population Sénégal lépp daa teg bakkanam xaru ndax nguur bu bees bi jaay bakkanam ndax ñoom bon yaakaar naa nguur bu bees boobu su fi ñëwee liggéey kese moo ko war jàppale xere yi fexe ba dëkk bi ñëpp bokk ndey bokk baay anandoo liggéey waaw xacandoo doorandoo rek ñu ne des fois da ngeen fi am ay jafe-jafe ak ñi nga xam ne ñooy takk der yi. waaw loolu moom bari na fi
wax dëgg fa yaram man loolu ngay wax ni am na fii démb rek sama permis yaakaar naa mu ngi police dañ ma accès démb rek miti na trop c'est que ñun nag dinaa wax ren koo fi gis mu taxaw nii tey mu ngeeg soxna wala mu ngeeg ñaari soxna mu ngeeg njaboot mu ngeeg kër fii de fii dañ fiy daan doore rek di taxare bon yaakaar naa suñu la jàppee ci yéen jàpp yi day miti nga war a dem fay yéen fay wax dëgg fa yàlla day miti trop te yor kër yoon njaboot te ñun ñëpp ngi gis ni ku ne mu ngeeg soxna mu ngeeg këram mu ngeeg njabootam daa miti trop waaw mën nañ ci vraiment ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax côté boobu merci waaw kontaan nañu